Tambacounda lu toll ci juróom-ñaar fukki millions ci suñuy koppar mooy li nga xam ne jot nañ ko financé soxna yi ak waxambaane yi loolu nag aju ci li ñuy duppee nano crédit nag mu nekk benn poñ boo xam ne daal waa délégation générale à l'entrepreneuriat rapide DER ñoom ñoo ko fa indi marché central au poisson ak ci chambre de commerce d'industrie et d'agriculture. nano crédit dina tax nappkat yi sàmmkat yi baykat yi ak femmes transformatrices yi ñoo am accès crédit. nano crédit mooy financement bu bees bu président Macky Sall jagleel jigéenu Sénégal ak ndaw yi nga xamante ni financement yi 50 000 francs la tàmbali ba 500 000 francs boo ko remboursé nga doublé baa nga triplé tout si lay nekk di nga mën lépp foofu remboursé si ba pare ñu defal la si CMU ak assurance ba nga xamante ne boo amee problème loolu na la tax a faj yow ak seen njaboot. bu soobee yàlla décembre janvier ñun DER nañ ñëw liggéey ak ñoom muy wàcc leen jàppale leen ngeen am chambre froide usine de glace ak comme camion frigorifique mais actuellement mën nañu xool sax ak préfet pour ñu am pouvoir fii Tamba pour si nen pour que ñu bañ a di importer nen bi tout le temps bu jóge région bi. am na nag benn prox ndoll boo xam ne ibbi nañ ko jagleel ko waxambaane yi nga xam ne dañu jàngoon ba jot seeni lijaasa ñooñu nag ñu ibbi leen ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree danañu jot financement ngir nag ñu amal ay micro entreprise mën a amal seen bopp xëy li ñuy duppee auto emploi.